nañ prendre conscience que ne ak tey yàlla yi amul lu ko tiim Sénégal ngi ñëw ñu naan lan diine ak jamono Sénégal ngi ñëw ñu naan lan diine ak jamono sëñ Mansour waxoon nañu ne dafa am ay équilibre nga xam ne képp ko ji mu dund rek da ngay sonal sa bopp yàlla kenn du ko teg di teg leneen sa wet te boo ni diine yàlla nga wax te yàlla bu ñëwee leneen du ñëw dara du taxaw ci wetam kon gàttab gis-gis mënu la weesu ngay jël yàlla di teg yeneen i acte ci wet bi te ñun Sénégal noonu la ñuy dundee diine dañuy jël acte diine mu mel ni dañuy dem ba benn stade ba nga xam ne dañu naan diine taxawal may nu lu ci mel ni ci wàllu liggéey parfois nga gis maa Ibra ni dafay liggéey ne diine kat dafa bëgg koy liggéey dafa bëgg koy njaxlaf tax na nag mu ne day jënd métier bu ko neex déedéet islam bi mu ne la liggéeyal wax la liggéeyal n'importe quel liggéey déedéet yàlla ba mu ne ñaan uti ji leen dañuy ut leen lu xalaal ut leen lu dagan lu teey waaye ñun nag à nous entendre da ngay yaakaar ne daal boo jógee pour liggéey rek loo liggéey baax na nga xool ko tey ci point bu sensible la nag muy tey réalisation cinématographique yi gis nga dafa am ya nga xam boo koy jël di ko analyser bul ko jëlee sous un angle rek bàyyi beneen angle bi nga boo ko jëlee par exemple tey sur le plan culturel mën nga ne cinéma lu baax la boo ko jëlee sur le plan financier mën nga ne lu baax la ndax dina créer emploi ak genre sangam ak sangam mais est-ce que sur le plan religieux lu baax la te nag plan religieux boobu moo tiim lépp moo tax boo ko analyser ci wàllum utum xaalis analyser ko ci wàllu culture bàyyi diine day sooxe léegi nag moo waral tey ay jullit au nom du travail waaw au nom du travail jullit ñooñu tey ñooy dugg ci cinéma lan la ñuy def di xaawi seeni cër ku góor ak ku jigéen nga gis leen ñuy def lu leen neex teggante loxo fii nga dégg sax koo xamante ni moom amaana ay analyse am la approfondir mais mu nga naan pourtant ay jëkkër ak jabar lañ fan lañ nekkee jëkkër ak jabar xanaa sa biir film bala yam mais yooyu leen dem bu yooyu ñàkk a fayda si ñun ñàkk a fayda si ñun góor ak ku jigéen di def lu leen neex au nom de dañuy liggéey war a liggéey ci bureau di gis ku jigéen ku complexé nan lan il va falloir mu solo noo xamante ne nii damay nekk àll si bureau yi waaye sam solo islam si jiitu yàlla si ëpp cër xam nga li gën a doyee di mooy bu fekkee Pam Mbaye mooy njiitu réew mi bu fekkee dama war a def dara ci réew mi te nee nañ ma loolu ma war a def ci réew mi Pam Mbaye kese moom ma mën a autoriser pour ma def ko ci réew mi bu fekkee Baye Bara bëgg na loolu antu dana man demal waxtaan ak moom waaye du ne ma féewal loolu ak moom doon opposant xaw ma ndax dégg ngeen kon bu fekkee nee nañu yàlla mooy joxe wërsëg yi waaye kon yàlla moom waruñoo juyoo ak moom dañu war a déggoo ak moom ngir moom mu jox ñu wërsëg waaye ñun day mel ni dañ nañu yàlla miy joxe wërsëg pour moom mu jox leen wërsëg il faut ngeen mooy ka ñun loolu mooy suñu idéologie ci tey ak tey yàlla yooyu encore une fois moo war a tiim lépp erreur la bu ñuy def dal nañu primaire defe naa toog nañu di werante naan ñun suñuy origine ki yàlla njëkk a bind ndax golo la wala déet xam nga loolu dañu koy sous-estimer di ko ndawal mais xoolal loolu yow weddi nga alxuraan weddi sunna weddi lépp nga nekk jullit ne au nom de ta profession léegi da ngay dàq waxi yàlla dàqi waxi yonenta yàlla ni ki mu njëkk a bind mooy Seydina Adam yow ngay jël bàyyi fi waxi yàlla jël ay atte nga xam ne ay jàngale nasaraan si la di jàngale naan déedéet ki yàlla njëkk a bind ak golo la moo évolué ba ñu doon nii lan la atte yàlla yi dara faw xawu ko pour gaaw diine jooju encore une fois culture féetewu ko kaw tey da ngay gis au nom de la culture ñu bëgg ñoo daganloo ay ndëpp bëgg ñoo daganal ay xàmba bëgg ñoo daganal am fecca bëgg ñoo daganal am fo culture muy aada tiimul diine diine ko tiim ay aada tiimul diine diine moo ko tiim li ma bëgg a wax ngir yàgg ndax maa ngi yàgg fii te bëgguma fay yàgg mooy lépp lu ay atte ci àddina bi
boo say dugg yow jullit bi da nga war a simmi say daal la ne toog islam ndax mën naa dugg fii mu natt mbir ma saytu ka ne la waaw wala mën na la déedéet. ba ma bëggee comprendre mooy la borom lax dëgg yi wax ne waru dugg ci mbir fekk xamoo àtteb yàlla lan la ci mbir moom moom la noppi. waaye ñun dañu leen ne saraax dem ba sori sax ëlbate ko naan lan la sa yàlla wax te lan la sa yàlla wax yëpp du wasa soppeeku de déedéet. li ma gën a jaaxal nag Sénégal borom moo xam-xam mooy dem jàngi ba ni ar maîtriser li muy wax ñu wax ba pare la muy wax tënk ko ci alxuraan ak sunna ñu ñëw di laaj maa Ibra nankaan lan mooy sa xalaat ci loolu. lu yàlla wax yónneen bi wax ka yow loo si xalaat lan nga si xalaat lan moo si sa xalaat lu yàlla wax yónneen bi wax ka lan nga si xalaatati. waaye déedéet maa Ibra day xëy nekk ab acteur imam bu mag génn wax si cinéma ñu ñëw nekk yow loo wax si kàddu yi imam ba mu commencé nag te la muy wax si am xel rek la koy teg te kàddu yàlla amul parce que amul c'est que amul c'est-à-dire lenn rek la am muy sadaqallahu al-azim kese. ngir bañ a yàgg foofu gis nga li tax ñu leen di xërtal ci yàlla lenn la muy dañu baaxoo di gis ci lu rafet ku ci am ci ñun giir gu baax nga am sa mbokk mu nekk si jafe-jafe nga jàpp ko ba su joxul giir ga yóbbu ko présenté ko nekk kii kat mooy sama giir situation yu bëri yu ma nekk moom siy génn kaay ma présenté la ko yow sama giir kat jàppal ma kii def ko comme ni nga may defal teral ka defe naa baaxoon na din ko def loolu rek moo tax ñu leen di xërtal ci yàlla mooy suñu giir gu mag gi moo ñuy teral di ñu sagal di ñu suturaal di ñu teddal ba pare nag képp ku mas a tedd ci àddina yeneen yeeg mboolem li yàlla bind la ñoo leen teddal moo tax kenn ku nga xam ne yaa ngi wax di waare noonu nga war a def jàpp lu koy nit ñi yóbbu leen ba si kanamu yàlla ne yàlla teral leen yéen fonk leen yàlla loolu suñu wareef waaye ndax ñoo ngi ci